bataaxal bu gudde nii saar fukk ak ñaar Mariama ba mu may delloo ci sama waliis lama tànn bu nuyooleek nabu tuuti ginnaaw ga la ko yóbbu ca kër yañu dendal yépp wonale kook am di jàmmam ya nabu tuuti man mii maa ko dugal ekkool ci keppaaru bàjjanam la yaroo mu jàngal ko togg gu neex fóot ak paase ba ci dëbb sax booleek fu mu tollu daan ko fàttali mooy kan luy cosaanam ak dereti gor jiy daw ci sidditam daan ko gëmloo nag ni jikko ji gën ci jigéen mooy nangu ba nabu tuuti amee certificat ba teg cay at lycée bàjjan bi ni ko mu defi jongante ekoolu rewlikat yi ekool bu baax la bu mëna yar janq ja duñu sàddu col gu yiw lañuy sol gu sell weex tàll jaaro sax duñu ko takk seen liggéeyit bu baax la dinga ca am xaalis am ca peyug yàlla gu la mëna yóbbu àjjana yow kiy taxawu juddug doom aadama di yokk xeetu muhammad liy dëgg bay dëgg sax mooy njàngum jigéen jarula soreel te man sax dama xamul nu jigéen bëgg yore boppam ciy wax suba wax ngoon nii la nabu tuuti doone saas-faam ba bés tànn bu woo Mawdo mu toog mu ni ko Farba sama rakk ja dey may na la nabu tuuti ni dafa ma ko gërëme ci yar bu rafet bi ma ko yar boo ko jëlul nag duma jig de damay dee ndax as gor gàccee gëna gaaw ci moom wopp ma yëg moo du yëg dëkk bépp yëg yow Aysatu nga ne ci sa texet gu yàgg gi foogoo ca dara ba ndeyam jàppee guddi gamu ko koy jébbal la Mawdo door a takk fitam yeggela la jigéen ñépp doon ngun-ngunee te mooy am nga wujj boo ko gisee nag ma ngay logg-loggal naan sama yaay mag la te li mu naan ci naqar ak yaakaar ju tas jafe-jafe yu bari yi mu jànkoonteel ci àddina tax na ba xol bi àttanatul dara su ma bañee xale bi day dee jàppal ni du doom ji waaye doktoor bey wax ak yow seetal ni kii càmmiñam jur mu yaral ko boppam doomam xëy bañ ko gàcce googu fu mu ko jëme ci kanamu nawleem yi da koy rey kon daal bañ naqar ak gàcce rey ndeyam a tax Mawdo dogu ci seetali jabaram ca guddi googa waaye nag ndeyam jooja ni këcc bari lu muy jomlu aada yu metti ya lakk xol ba mu jeex gëmul lu dul cosaan lu ko Mawdo ba mënal waxuma ak Mawdo nga doon magal si booleek liggéeyam bu metti ba tas ko tasar te Mawdo sax ndax jéem na caa bañ dara nabu tuuti dafa sopp lu woon de ahaa yow astu kay bokkatoo mbëggeel gu yàgg ga ngeen séqoon dara nag tus fàtte na ko doom yi acem ndaw ñàkk solo ci diggante ndey juy jubboog bennam bu góor yow daal bokkatoo faf yaag sa ñeenti doom yu góor yoo xam ni du yàgg ba ñu def leen naw lay doomi nabu tuuti ndax ëllëg nag géwél yi doomu nabu tuuti yi lañuy mën a woy ak jiin naan leen deret ñibbi na cosaan say doom ñoom duñu dara yaayi Mawdo buur daali la mënul woon a sëtoo doomi tëgg ab tëgg ndax mën naa am ngor ak jom
sa goro ya daal boo leen daan seet sax danga naan ndax ñii xam nañu ne Aysatu dafa am xol saxi siddit. ña ca amul woon sikki sàkk yit kat seen xalaat weesu wul woon ngoru tëgg ak naqaram kenn du ko méngaleek ngor ak naqaru gelluwaar. Maodo nag dàqu la woon génnewu la, waru garam daal la doon defi. bu sañoo nit nga toog na bu tuuti kër yaayam la koy bàyyi. yow la bëggoon, mi ngi tollook 2 fan yu ne ngir wàccook wareefam mu fanaani ca ñaareelam. su ko defee ndeyam du dee. waaye Aysatu ngand nga, ña la doon jéema tuutal aka daaneel yaa leen mën fopp. am ñu lay digal naan la garab guy meññi kenn du ko got. ñii di la tiitale say doom naan góor baayam rekk a ko mën a yar mu baax. dégluwoo ca kenn. dëgg yooyu nga xam ni fu jeeg masa fippoo ñu sotti ko ba mu ni muut lem loos. dëgg yooya laa ni lañu ca foogoon amu ca, mënuñu ca la nga jàppoon dara, te moo doon tas dem ak sa 4 doom. dootoo gestu waxumaak di dellusi. nii nga bàyyile Maodo ca diggu lal boobee ngeen yàgg bokk. bataaxal bi may fàttaliku ba tey rëdd réeruma ca. Maodo buur day muñi bëgg-bëggam ngir matali wareefam. ñeneen lemu loos ni xiim ak natt bu leen di bëgg rey. ci gàttal daal noonu la sunu askan wi doxe, di xàjjalee ka wuutale maanaa yi ci anam yu tëddul fenn. man nag duma ko masa nangu. sunu bànneex ba nu nekke woon mënuma cee wuutal lii nga may wax tey. yow danga bëgga teqale mbëggeel ak sëy. ma di la xamal ni ci man jaxasoo mënula am te xol àndu ca ak lu mu néew néew. yow boo mënee di sëy di jur ak koo bëggul ni danga koy def rekk ngir lu neex sa yaay ji jamonoom wees ba noppi, kon yow doo nitu dara. te fama la ajoon ci daraja, fama la tegoon cik wegeel, xawwi koo nga fa. nii nga bëgga doxale sa àddina xel nanguwu ko. ci giiwet man nga bëgg, man nga taamu, man nga tànnal sa bopp, maay sa bakkan. ca geewet na bu tuuti danga koy dékku rekk ndax wareef. Maodo nit rekk lay doon, di mala mu nite, boole darajay nit ak jikkoy mala. moo tax daray nit matul. du doon nit këndëng, du doon malay kese. bés ni tey futti naa sa mbëggeel ak sa sant, dese genn col gi wóor muy jom. dem naa sama yoon ba abadan. Aysatu. nii nga deme bett ñépp ca fit wa nga am ba lu yëkkër yor sa bopp gestootoo dara. ak lu mu metti metti xoolatoo woon lu dul sa kanam. sumb nag lu jafe. naam jege woon naa la di la dëfal, waaye la la gënoon a dimbali, la la wàllu woon dëgg mooy téere ya. ñoo doon sa ndëgërlaay di sa kiiraay. dooley téere doy na waar. kéemaan la ci kéemaan yi xelum doom aadama sàkk. ay rëdd
nga boole muy baat nga booley baat xel nàcc indi xalaat nettali taarix génne xam-xam wone àddina. téere mooy jumtukaay yu yéeme ci jàllale caada ak weccentey xalaat. ñooy boole ñu bokkul jamono tënk leen ci benn gëstu ba ñu génne ci lu jariñ mbindeef yi. yow Aysatu ñoo la yéege ca kaw. lala askan wi bañaloon ñoo la ko may. ay jongante nga def am ca ndam lala taxa dem France. ba nga génnee ekoolu interprète ñu yóbbu la ambassade du Sénégal ba ca États-Unis ca Amérique. nga am fa pay gu baax ni ca sa jàmm nanga ko daan waxe ca say bataaxal. dëddu faw ña doon wër bànneex bu yomb aka wut ku ñu foye. Maodo nag xanaa àndaata ki mbokkam waa jaxaaw ña fees dell këram. neey dañuy jàppale Nabou Tuuti waaye Maodo xam na ni mënulaa tëkkaleeg Nabou Tuuti. yow ak sa taar ak sa mokk pooj, yow mi ko bëggoon ci lu dul alal, yow mi xamoon baat yay wàcce coonoom. Maodo gisuma lu mu daawul wax. dama jaaxle. mu kàllaf mënula xëy rekk bàyyi la mu miinoon. damay seet samay simis ak samay tubéy fa ñu daan ne duma gis tus. te man nag mënuma koo yërëm. dama ko daan bàyyi rekk muy jàmbat naan léegi sama kër mooy jaxaaw gu ndaw, mënatuma faa noppalu, fépp tilim. sama dund beeg sama yére yi nag maye rekk ku ñëw Nabou Tuuti jox la. duma ko sax déglu. may wax muy laajtu naan am na ku ma ni gis na la démb nga ànd ak Aysatu. dëgg la dafay ñëw na mu def. xale ya nag tontu rekk defuma ko. ndax Maodo nag muy moom di góor ñépp sax dañu ma yéem. sak dem moom naqari woon na ko lool. boo ko masaan ni jàkk daldi koy xam. bu daan wax say wax sax baat ba day soppeeku ñagas. waaye kat la mu doon niru ku gecci lépp ak jooytu yu metti ya ca doxalinu këram lu ne mu xultu ko. terewul woon léeg-léeg kollu Nabou Tuuti jëm kaw ba ñaar ñu góor juddu xaat. ba waxee nag jëme ca firnde jooja ni fàng daan wone fa mu jaar ak Nabou Tuuti day daldi lemu tàngat xulli bët ya te naan xoolal yow bàyyil dof doflu. noo bëgge góor dëkk ak jigéen ci këram di ko jege ba noppi mel ni xeer. may wax muy joxe misaal naan gis naa film boo xam ni benn fafalnaaw dafa daanu ca àll ba. ña ca rëcce seen néewi moroom ya lañu lekk moo tax ñu dund. looloo lay won ni nit ki am na fu muy tollu ak lu mu xelu xelu du mën a tëla muy yëg. danga war a bàyyi yërmande ju ëpp ji niy gént te ni jàkk seet li am na dëgg yu doom aadama mënula jéggi. deme ni lekk ak solu. dëgg yooyu am na ci yu góor mënula të ba tax muy génn. ak lu mu naqari naqari nga nangu dëgg gi. góor nag laa wax ndax moom la yàlla nattoo yenn jikkoy mala yi. yaa gën a xam li may wax. loolu la jigéen war di seet bay jéllale di jéggale. jigéen warul di jàpp ak a xalaat ni waayam war na ko ndax yenn mooy yu mu def mu di ko xalaat ba mu koy yóbbe naqar. li am solo mooy li fii ci biir xol mooy dëgëral diggante ñaar ñu ànd.
bu ko masaana wax nag daldi fëgg dënn ba joxoñ xol ba neeti loo bëggoon su ma muñee ba sës jàpp ci li ma am neexul waaye dëgg goo lañ bët fekk ca lu ñaaw lu waay seet rekk lay gis ba daal wutuw laya taxoon Maodo wàcce na bu tuuti ba di ko tëkkaleeku lekk kon daal bëgg ñam leneen a tax góor di mooy jabaram kii maa ko jéppi may wax mu naan naa jéem a xam waaw lu may xam nit dafa war a topp bëgg-bëggam rekk lu ko soob mu def bu ko neexee wor ku mu xemmem daldi cay topp man moom du yàgg ba ma ànd ak góor ci bëgg jabar kon lu may xam Aysatu ay maakalaa ñee woon ak sa féexaay ba nga nekke woon ba nga fi mujjee ne ca sa jàmm tàggook kanam guy gëlgëli say doom yaru màgg ci njub wuuteek lañu la ca doon seenul xalaatatoo Maodo jéggi la nga weesu woon sànni ko fale siggi nag ba dee defoo waxoo ñu lor la ci lu dul dëgg du yoon nga ñëw ak sa fullaak sa fayda nappaaja la weesu woon doon royukaay ci jigéen ñi jëkk fee am fitu tëral dundin wu bees